njëriñ bi kenn mënu ko natt daal parce que boo gisee léegi fi ñu taxaw nii tool ceeb yi ñii ñu ngi góob ñi commencé na ñor ñi commencé na bàyyi ndox wante nit ki li mu amul woon boo ko joxee te mu ngi si tedd mu ngi si sutural loolu moom njëriñ bi kenn mënu ko natt. Tey tey 450 bi fi mu nekkatee amul woon benn benn tool suuf neen la la amoon dara nekku ci woon boo gisee tey mu am ndox am ceeb loolu njëriñ bu baax la daal. Fi mu ne ni moom jaf suñu ginoon bu fekkee rek ne léegi ni ñu buggee bay ñu am matériel yi nga xam ne dañu dimbali bu ñu buggee góob ñu góob bu ñu buggee bay ñu bay. Parce que bu fekkee yëpp loxo moo koy def def dana yéex te dana am si ñun coono daal bu fekkoon machine boo buggee bay nga am machine bu la béyal boo buggee góob nga am machine bu la boobu la gën baax si ñun daal waaw. Lu jiitu gërëm gërëm bi dañu gërëm état bu Sénégal ak état bu Amérique parce que seen liggéey bi nga xam ne liggéey bu ratax loolu tax Sénégal mun a am li mun ñu séddooli ñu santaat tamit état Sénégal parce que mënoon na ko yóbbu feneen boo gisee mu indi ko fii tamit dañ ko sant di gërëm di ko gërëm bu baax. Deuxièmement mooy ne projet bi boo gisee mu taxaw fi mu ne ni léegi dañu sant MCC ñu buñ sant état bi dañu sant MCC ñu sant MCA surtout nag ñu bëreel si loxo Alain Diouf parce que Alain Diouf nu mu liggéey si projet bi ak nu mu sonnee si projet bi boo gisee tey ñi ñi di ñëw fi di wur liggéeyam bokk na si parce que moom vraiment séeréer la ma tukloor laa bu mu joogee di sant séeréer dafay mel na leneen la parce que mun mu sant séeréer sama gam yi mais Alain Diouf moom amuñu diwaan bi amul luñ amuñu payam daal parce que fu mosoon a am rek moo si tax tànk mu def si tànk mboolo mais indi na mi fi projet bi projet bi taxaw fi ñu ko jëriñu te tamit saxal na fi bénno saxal na fi mbooloo si xam-xam maa ngi ko sant dëgg gërëm. Maa ngi gërëm kii defar xam si defar yëpp daal waaw gërëm ñi defar tool yi parce que gërëm kat yi Macky Sall waaw gërëm yëpp daal animal su wolof noonu ren Moustapha Bay waaw Moustapha Bay kon daal ñi ay dem liggéey journal rek am fii ñaar juróom am fii juróom am fii nangam nangam léegi sa sant sa waa juróom ak yàlla ak yeneen wi tool yi commencé ñëw yàlla dugg ma commencé am mosuma am tool mosuma am tool mosul man daal defu jël ay sun jar rek kay kay ma fële mu fay la ñaar téeméer wala fay la juróom an borom njaboot mënu bañ dara yàlla indi fiwal fii rek fii rek commencé am tool. Léegi nga fàttali ñu nga ne fii ñaata mètre. Bu bëjëri soobi yàlla mun na yaakaar kam mun na dund kam bu bon bon kam mun na dund ay as benn weer wala ñaari weer kam maa ngi dund yaakaar kam. So yawti bi yett àll e nelaat mu jik naa ba meeda jogaat ngëf ngeen tonk jalam mu daaw daa xandi mu daaw daa jàng mu waa xirtaadi e mbi ni toog xa koya pour jooda xa koya kaf yotti kat weeam yeno ges alhamdulilah bi alamin àll xawru digam heen meeɗaan dañ ges ren kam àll wali kam dañu ges kese de won gesam ba capan jooy meetar mum dañu ɗo mbi yett noon adduɓe ges de an fuwat sa boob mbi yett fewnduɓe ges de àll ka tawru kon dañim heen kadi eyi mbi yettat alhamdulilah mi mbi ɗo soñje alhamdulilah mbi waɗi yaakar kadi mbi waawi wuurde jur jara hawru fof kadi wuuri heen kadi sa liggoy duwal matan wasal tuttuma eyi doga ha koya pour jooɗat ha koya eyi gërëm am chien gërëm ko sant gërëm ko yàlla yokk Sénégal xanam gërëm ak Sall waaw